yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. ayca mbokki xarit yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité waaye di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi comme ni ñu koy defee saa su ne à chaque fois bu actualité amee ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Ambu Pikine waxtaana moom ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité dama koy bàyyi mu nuyoo génn bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan am ziar naa la. waaw Khalil maa ngi lay dooloo ziar doom yaay di la jox sa wàccuwaay bu baax di la nuyu bu baax a baax di nuyu xës cameraman mag bi di nuyu képp kuy seetaan Lutte Motivation rek maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di baal ñëpp ak di nuyu Fallou Galassa maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom muy borom atelier bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu Ahmed sama boy bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu képp comme ne yaa ngi ñuy siiw rek ñu ngi lay nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay am solo ne maa ngi nii rek di ñàkk soo di toog rek yaa ma gën a xam waaw matinal bi xëy rek noo dugg atelier waaw teg ataaya bi nekk si liggéey bi rek waaw am ak ataaya loolu boole moom ataaya wax ba rek ñun moom comme que ñun duñ tux duñu naan ataaya kese moo si nu moo ñu sonal si àdduna voilà ñun moom ñaari yooyu rek ataaya moo ñu sonal ak kaane léeg-léeg ak kaane léeg-léeg ataaya du la sonal déedéet man ataaya rek bu ma xëyee su ko teel naan ataaya ngoon maa ngi mën naan ataaya boo naan lu mu lay def boobu metti waaw xam nga tokkat bi su toggul cigarette day siig waaw naan ko du sàngara bi su naanu sàngara day siig naan ko ataaya bi su naanu ataaya boo xam day metti macha allah nuyu am na solo keroog ñu gis ki nga xamante ne mooy Doudou Sané ak Thiatou Yarakh bëri nañ li nga xamante ne mooy finalu kalaaf bi nga xamante ne Gaston tëggoon na ko nan nga gisee keroog lamb Doudou Sané ak Thiatou Yarakh waaw lamb Doudou Sané ak Thiatou Yarakh ko la ñuy wax rek gis nañ ko mais ko la ñuy wax rek suñ neexee mu ne ñu ne kontaanuñu si waaw ndax lamb coow la dëgg la mais ko la ñuy wax rek mbër day saf mbër waaw su la neexee mën nañ la fay ay millions nga dem jënd sa ensemble bu rafet ñëw dugg si lamb ñëw toog boobaa lamb du safee lamb culture la culture mooy mbër bi day indi gàllaajam indi cangaay yi indi lool même bu nekkul sax gàllaaj yoo xam ne pour dara la sax nga indi say gàllaaj takk say cànj indi say supporter mais keroog gis nañ caat boo xam ne indiwul gàllaaj ensemble am la sol takk ay kiyam ñëw loolu lu jox ko làmb quoi waaw damay jàpp ni loolu erreur la ba pare en plus tamit xam nga réew mi ñoo nekk réew boo xam ne waxee fi dëgg dafa xaw a metti waaw caat moo génnoon si presse yi mu wax quoi moom mu ne moom moo nekk si dëgg expliqué wax ba pare dama jàpp ni tuuti caat dafa xamul contrat bu mu signé xam nga Sénégal nag at fi dëgg day xaw a metti mais caat dama jàpp ni moo ndax yoonu si ndóor moo ne yoonu dëgg boo si nekkee bu ragal wéet di nga bëgg ñu la di nga néew ñu lay fëgg mais seen biir xol bu ñu demee dañuy xam ne yow jàmbaar nga moom moo ne def na conférence presse mu génn ay testam génn ay règlement am teg na nangam ak nangam ba pare dem bëri ji waat kon moom ay waxam lan la quoi dañoo jàpp ñun buñ déggee ñaari version yi dañoo jàpp ni caat moo signé contrat bu mu xamul kon nag dafa waroon teel a accepté teel a bëri ji mbëri nag saa yi ménagères yi ñoo leen xaw a nax mais comme la maanaam mbër moom caat jàng na caat dafa jàng de waaw mbër bu jàng la nag man dama koy suivre lu bëree bëri mbër bu jàng la mbër bu intelligent mbër da nga sa ménagère bu la joxee fooy bal nga xaa signé liiral règlement yi liir lépp contrat bi doo ko signé mais contrat bu ko signé tant que liiroo contrat bi boo mënul lire sax nga daan jox ñu liiral la contrat bi nga doo ko signé mais chaque jour mbër mi ngi signé loo xam ne xamu ko ñu dem ba si biir ay coow ni lay mujjee coow la coow te si yàggul dara yaa sëgaat bëre waaw de fait que nga dégg caat day bëre si est-ce que mosoon nga yaakaar ne keroog nu mu dikkee ci arène nationale noonu lay dikkee waaw man nu mu dikkee man wax dëgg yàlla bettu ma waaw nu mu dikkee bettu ma quoi xamoon naan day ñëw ñàkkal fayda làmb ji quoi bettu ma quoi mais ñun ñuy dund làmb loolu neexuñu bëgguñu loolu dañoo bëggoon caat bu ñëw xajam ñëw bëre si Doudou Sané bu xajam xanaa xamoo ndeysaan caat mun na daan Doudou Sané mun na ko daan làmb la fekk dul daanu yàlla sàkku ko
ordinateur ak Doudou Sané kan moo ëpp. pourtant dañuy bëri ba par ordinateur di ko daan ah lamb la rek lamb ku ne mën a daan sa morom du rëy du dara ku ne mën a daan sa morom. façon boo Doudou Sané bëree. façon bu Doudou Sané bëree calcul bi foog mu bëri si dañ ni ko xam ne xamoo nu mu ñëwee calcul boobu la mën a def. Caat tamit nu mu bëree la war a bëree. waaw nu mu bëree moom tamit dafa ñëw pour ne contrat bi lay rempli du maag promoteur bi contrat bi lay du maag amateur yi contrat bi lay rempli Caat dafa ñëw bëri contrat lay rempli mooy du ma daanu tey. waaw Doudou Sané dafa ñëw ne xaar ma tey xaw ma kii lu muy indi. moo tax combat bi demee noonu mais combat bi daal neexul daal. am na solo am bu Pikine bu ñëwee Pikine xel yi dem ci am coow li bëri na ci ki nga xamante ne mooy mbër bi di Franc si digganteem ak Eumeu Sène si digganteem ak Ama Baldé si digganteem ak Boy Niang sortie bi nga xamante ne Franc def na ko démb. waaw nan nga ko jàngatee. waaw damay wax nag pour ñuy seetaan ñuy bañ di mer quoi. damay bëgg a wax ak Franc quoi pour ñuy bañ di mer. waaw ñu xam ne làmb la dañuy waxtaan rek. kap fooree maanaam Franc moo war a uti xorom te xam boo xam quoi dafa jot quoi il est l'heure quoi xam nga dama dafa jot. waaw Franc dañuy def boo ma seen génnee xam nga ñoo am sit nag. ñoom waa jàmbaar. te dañ koy wax loo pour mu wax quoi. doonu neex ba Eumeu Sène bëree Franc. voilà yu muy def nii maanaam perte de temps la. mais Eumeu Sène ko njëkk xam nga la moo tax man la perte de temps la. gis nga làmb kap fooree la. mais dafa ànd ak yar ak discipline. am nga droit tëkku ku la neex. am nga droit wax ku la neex mais lépp si respect ak yar ak discipline. yaa ngi dégg mbër bu ne. am nga droit na bëre ma ak diw. xam nga kenn du la si wax dara. yow sa bopp la wala personne. waaw dañuy waxtaan. léegi Franc moom mi ngi bëgg a bëgg Eumeu Sène. Eumeu Sène bëriwul ak moom Franc i ko dafa raw Alioune Seye 2. waaw dañuy waxtaan quoi si cadre lamb. waaw Franc ak Alioune Seye 2 nuñ bëri. xam nga nag Franc lu mu def nag dafa yomb de. loolu ñëpp mën nañ ko. barki Serigne Bamba ba ma joxee avance Franc ma jël ko daan ko. loolu dafa yomb ñëpp mën nañ ko. man. waaw ba ma joxee avance Franc. barki Seydina Mohamed ma daan ko. looy wax ni. billaahi wallaahi ba ma joxee avance Franc ma jël ko daan ko. loolu foo ko teg ci lan. Franc fa la teg moom lu muy wax ma fa la ko teg. ci doole. man si doole laa ko teg. fulam ak fayda. man ak fulla ak fayda moo tax ngeen jàkkaarloo man ñëw seeti ma si fulla ak fayda ma wax ak Franc si fulla ak fayda bu jëlee sama avance barki Serigne Bamba ma duma ko daan ko. xam nga dafa yomb tamit saa yu mbër génnee nga jël ka mi si di ñëw seet si la nga taxaw na yaa ko mën xam nga yaa ko mën si Lamine la yem. góor balaa yeb góor ñam ko. nga jàpp ne Franc lu muy wax gëmul. dama ne. góor balaa yeb góor ñam ko. koo ñamagul bu doon nekk nga taxi micro na yaa ko mën. mais gis nañ. xam nga bëgg a bëreeg mbër taxut a bëreeg moom. mais Eumeu Sène moo ne. mais communication mënul si solo Eumeu Sène bu mu jël combat bi tamit dañuy waxtaan. Doudou Sané daa bëre ba pare ñu laaj ko Doudou Sané fu mu jëm. waaw mu ne Franc la. amu si droit. te 10 combats sax. non amu si droit. dañuy waxtaan wax moo génn communiqué. waaw dama ne wax turu Franc. amu si droit laa wax. am na ci droit kay. waaw Franc mi ngi nii di génn di communiqué naan ay maa yëboon Modou Lo mu duma la daan la expliqué naan di wax ay waxam yoo xam ne mooy loolu. xam nga yooyu muy wax noonu amul sens. yow mbër boo xamante yow booy bëreel waa jàmbaar production dañu lay neexal pour nga bëree. Franc waaw. nan lañ koy neexal. Franc musul fayeeku 30 millions si làmb ba làmb day làmb ba léegi. musul fayeeku 30 millions si làmb. Franc musul am. ak jaloore yu muy def nii. musul fayeeku 30 millions si làmb. man maa la wax lii kay. na génne preuve indi contrat fu mu mës a fayee ko 30 millions si làmb Franc Ama Baldé pour dox nañ ko. waaw fay nañ ko xaay moo bañ lu mu bañ. boo jugee toog sa fee ne ibbi sa postu rajo bi di wax rek te ñu fay la contrat yaak Ama Baldé ñu fay la xaalis nga bañ. waa jàmbaar buñ jugee neexal la jox la wecceen nga bëre. mais lu tax Franc sigiliwaat. waa c'est que nag boo bëggee siiw. noonu ngay def. waaw siiw na ba pare. non dafa bëgg a bokk. bokkul ni. non bokkul dafa bëgg a bokk. daa bëgg a siiw quoi. moom lii moom moo ko desee. da nga gis Ada Fass jël micro toog naan jox leen ma Eumeu Sène. da nga gis Ada Fass toog jël micro na jox leen ma diw ak diw. ban mbër nga gis yow ban mbër dañuy waxtaan la si làmb ji. ban mbër nga gis mu def kon Franc muy def nii maanaam toog si écurie diw bu ñëwee ma ñëw ñu seconde ma duma ko daan ko si ban làmb ji ban mbër nga ko gis. da nga mës a gis Alioune Seye 2 toog biir écurie Wala ne bala ma joxee Eumeu Sène bala ma joxee Franc ma duma ko daan ko. mais làmb ak communication dañuy waxtaan làmb ak communication moo dañuy waxtaan laa wax. da nga mës a gis Alioune Seye 2
mu toog jël micro na bala ma joxee Eumeu Sène ma duma ko daan ko wala bala ma joxee Modou Lo ma duma ko daan ko pourtant Alioune Seye 2 su ko neexoon mu taxaw écurie Walo ñu waxtaan rek mu taxaw écurie Walo na bala ma joxee Modou Lo ma duma ko daan ko chaque jour moo journaliste yi wax xam nga dafa yomb maanaam gis nga làmb lu jot yomb xam nga rëg-rëg doon na fi génn ay temps mu ne la wax waa Pikine ñeewuñ ko jël na ñaari avance mbaru Pikine maanaam làmb day bu jotee rek yomb da nga jàpp ne Franc jotagul non Franc nekk wax ma jotagul de maanaam làmbinam boobu la war a kepp rek tuuti rek mu ñëw ba rek jët boo jëlee avance am waxul la neex koo jëlu avance am jëlu nga koy dépassé nga koy yeb làmb la nag ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi làmb day boole mais warul tàkkale mais sa woon yow muy wax mënu sonal est-ce que Modou Lo mbër gën na ko yaru si làmb Modou Lo mbër gën na ko yaru si làmb Modou Lo da nga mës a dégg si làmb muy wax yoo xam ne mooy loolu da nga mës a dégg Modou Lo si làmb muy taxaw di wax naka si dul noonu nit booy roy da ngay roy si lu baax quoi na roy si Modou Lo Modou Lo communication si làmb si mbër bëriwul sax barke Serigne Touba maanaam Modou Lo exemple la quoi maanaam Franc moo xamul boppam écurie boobu mu nekk sa nawlawu leen barke Seydina Mohamed respect pour moom moo gën si écurie boobu barke Seydina Mohamed lu ma neex nii dama si am preuve waaw am na ko fa nekkoon coach bàyyi na écurie boobu am na benn coach bu fa nekkoon bàyyi na. am na solo Reug Reug ak Boy Niang keroog ñu gis am ku def ay révélation ne ki nga xamante ne mooy mbër mi di Boy Niang dafa blessé ba actuellement dem na France faju ji yooyu lan nga ñu ci mën a indi ay leeral. loolu moom wax daal du dëgg loolu du dëgg. déedéet Boy Niang mi ngi entraîné mi ngi ni vidéo yi ngi ni Boy Niang mi ngi entraîné matin soir lépp mi ngi entraîné. Boy Niang blessé wu. mooy bàyyi mu waay kooku day waxul dëgg de kooku maanaam day bëgg kii am neex quoi gis nga. pour gars yi dama seeraan quoi Boy Niang mi ngi nii di entraîné mi ngi biir France di entraîné quoi. gis nga waaw mi ngi biir France lii la. entraînement Boy Niang mi ngi biir France di entraîné quoi. day naan nag dafa dem France pour faju. su ma neexee ma toog fii nii wax jël sama tamit am nga tey luy wax rek am ñoom dañuy bëgg buzz quoi. voilà am na benn kooku wax loolu. benn jour dama ko mos a fekk arène nationale bañ ne suba la combat Eumeu Sène Sa Thiès mu ne moom day neexal quoi su bëggee jaxase Pikine day def ay faux information moom moo ko wax si lamine boo xam nga man du ma waxal nit loolu wax ma ko far yàlla benn jour ñoo toog si kaw tribune bi di waxtaan mu ne ma gis naa nga génn di ma sànni xel quoi c'est que Pikine mooy lamb quoi foog boo leen tooñee rek lamb ji day neex moom moo ko wax si laminam quoi waaw moom coow lay wër quoi xam nga nitu coow la kooku coow lay wër ak buzz am na ñoo xam ne nu ñu utee buzz nag moo baaxul kon blessure Boy Niang dara am Boy Niang blessé wul blessé kuy entraîné nii ku blessé xanaa doo entraîné da ngay faju ji wala ku blessé kay da ngay dem faju ji doo entraîné voilà communication bi Reug Reug def ne Boy Niang ci 2 mois laa koy préparé waaw li muy bëree tollu ma fii waaw loolu moom su ko neexee mun na ko wax mais su buñ tegee vidéo Reug Reug teg vidéo Boy Niang lu Boy Niang wane si qualité bëre Reug Reug wane ko si qualité bëre lu Boy Niang daan ci mbër si qualité bëre lu Boy Niang daan laa wax jëli façon yi Boy Niang bëre daan ko Reug Reug daanul loolu waaw Reug Reug daan la xam nga tey Boy Niang xeetu jël bu mu daan ngis Reug Reug mosu ko daan mbër dañuy waxtaan rek seen émission bi daal lu ma fi seetaanoon fan yi passé waaw dama seetaan Abou Sefa damay tudd tur bi dama ko seetaan mu génn si émission bi am lu mu wax ay révélation yu mu génnee foog ñi leeral sénégalais xam nga daa ñuy seetaan te ñuy seetaan dañuy bëgg tamit dégg lu leer te wax bu dofee noppee koy déglu wala wér maanaam gis nga ku si mel ni Abou Sefa dafa war a noppi quoi am et puis tamit ngeen laaj ko moom fa la dëkk Abou Sefa Guédiawaye la dëkk lu ko booleeg soq man xam naa ko lu tax mu tuddee soq doom man xam naa ko soq buy bëre galaaju muy yor moom Abou Sefa ku koy jox man xam naa ko ku tax mu xamante soq man xam naa ko na rek la quoi def bin nit boo dëkkul ci gox bul def yëfu seytaane bul def yëfu naafeek Abou Sefa ama moo communiqué bi écurie Walo la njëkk a tas daw ñu interdit ko écurie Walo Abou Sefa Guédiawaye dëkk ñu interdit ko écurie Walo bu leen fàtte ne Abou Sefa moo jëloon micro jox ko booy di xas Balla Gaye moom woo ko téléphone na ko li ngay def ñaaw na légende kenn du ko xas moom Abou Sefa ma ne ko légende kenn du ko xas mu ne ma sa yoon new si soq waayam non dégul rek soq nan la nekkee waayam Abou Sefa dafa xam soq bëgg ñëw xas soq
nga ne ko tuddee kan doom. taawam Sokh la ko tuddee. waaw Abou Sefa complexe la nag da ngeen xam loolu maanaam complexe la quoi da ngeen xam loolu dama koy wax nag arrête mi ngi bëgg a ëpp quoi dëkkoo Pikine dëkkoo naan Pikine boo yore seytaane bu yore seytaaneem mu téye ko quoi moo Abou Sefa. mais est-ce xam nga man yàlla dafa maa dimbali ma dama kaa ñeme fekk naa ko biir arène nationale lu may wax dafa am seede xam nga wax boo gis day am seede bii bi mi ngi taxaw ma ne ko yow seytaane nga Naar Fall tam mi ngi taxaw Naar Fall na ma am déet ma ne ko Abou Sefa yow seytaane nga. mais Abou est-ce que amul droit. non non na défendre Sokh. Sokh Abou Sefa da kaa daka wax Sokh ika laminam daa damm si poosam bul taxaw nga ne waa Pikine jàppale wuñu Sokh bu ñu fi indil benn riir ak benn mamb ñun Pikine lañ dëkk ay doomu Pikine lañ mais nit da ngay xool wax ju defar nga koy wax ndax communication dafa xaw a garaaw boo génnee si média ñëpp di la seetaan adduna ñëpp di la seetaan te dama ni rek sa dama ni xamoo fan la war a yegg comprends nga xamoo yow sa wax fan la mën a yegg xamoo kan moo lay seetaan xamoo kilifa moo lay seetaan xamoo kan moo lay seetaan yow nga taxaw nga osé ba bëgg a dee yow nga ni Sokh waa combat bi kan jàppale ko mel ni Boy Niang moo ko woo am na mbër fi am 9 défaites am na mbër fi am nangam ak nangam wala affaire seytaane yooyu ba pare micro yi wàcc ba ñëw di ko laaj mu naa ma c'est que diw dafa ñëw ba si biir làmb ji dañu romba noonu expliqué nangam ak nangam wax yoo xam ne amul bopp amul genn yow maanaam bëgg a wax rek moo tax nga ne xaaral woo média yi pour wax mais li topp Ama di topp Boy Niang. waaw léeg-léeg wala Pokola wala Zoxab léeg-léeg lu tax du topp Sokh ci dernier combat bi. voilà te gis nañ Sokh champion la ndaanaan. bonne question. waaw Sokh champion la ndaanaan la. waaw mais si dund ñun suñu Sénégal suñu dund. dafa am ñaar yi. mooy ban ak ban. voilà maanaam ñun doomu aadama yi. buy neex rek ngay gis nit ñi. ok mais buy xaw a métti doo gis doomu aadama yi. ok te ñëpp xamuñu yemuñu. am na ñoo xamante si àdduna ndeysaan buy neex rek nga leen gis mais boo nekk si ay tolof-tolof dañ lay won ginnaaw te ndaanaan dëgg ñi ngay xam bu méttee gor dëgg bu méttee du saalib jullit bu méttee du saalib jàmbaar fa la ñuy xamee ni jàmbaar nga mu metti loolu gisoo kenn fa la ñuy xamee ni jàmbaar nga mais yàlla nag bu la bëggee dimbali day mel ni ku lay toroxal yàlla bu la bëggee def jàmbaar day mel ni ku lay yàqal Sokh suñu borom moo ko bëgg Sokh newul si ay torof 2 défaites la fi am ñaari machine lamb la mais tubaab am na lu mu wax reculer pour mieux sauter pour defaruwaat lamb la quoi Sokh new jëlul benn affaire am wér ko si nit ñi yàlla suñu borom moo ko doon may muy daan ay doomu jàmbur kon i ko si yàlla suñu borom boobu la tegee nattu doo ko nangu pourtant Sokh nit ku baax la Sokh xale la mun na am lu ne si làmb mais tamit Sokh tamit moom moomul suñu borom Sokh moom xam na ne moom yàlla mooy may mooy xañe gis nga nit yéene bu bon boo am si doomu aadama te suñu borom antuwul du am waaw nit mun nga bëgg a def nit safaan mais yàlla suñu borom moom moo lay bëgg a def jàmbaa yow mooy tax muy nangu safaan boobu am mais yàlla suñu borom mu nangul safaan boobu du am lan moom manqué Sokh dëgg-dëgg si dernier temps yi. waaw Sokh lu manqué Sokh dëgg-dëgg moom Sokh moom su ma neexee ma ne xam na ko quoi waaw man tamit su ma neexee ma jàkkaarloo écran bi ñu may seetaan nii ma ne Sokh reculer pour mieux sauter waaw ndax tey kon li muy wax rek am na ñoom ne dañ koy yàqal quoi waaw nit boo ko bëggee boo ko jegee da ngay communiquer bu baax pour doomu aadama yi di ko naw am na ñu bëri ñu ne ñuy jege ñooy communiquer lu tax doomu aadama yi xeeb leen lu tax doomu aadama yi bañ leen Sokh déglu naa communication bi dama see kontaan macha allah communication bu rafet la def Sokh nekk nit ku baax nekk nit ku bu leen fàtte Abou Sefa moo toogoon ci buntu atelier bi di jooy fii da ngeen fàttaliku lool naan jàpp leen Alioune Seye 2 yéen a koy fàttaliku émission boobu mu toogoon ci buntu atelier bi di jooy gëmul dara lu muy wax yow doo julli doo jàpp yow amoo gëm-gëm kooku bu waxee bu ko nit ñi jël maanaam kooku trompeur déglu ma booy wër trompeur nag jàpp ko parce que Seydina Mohamed billahi wallahi taalahi booy wër trompeur jàpp man nee naa ko wax nga man xam nga man damaa ñeme dama direct quoi damaa dem ba jaaxaar moom nee naa ko wax nga nag mais yow jàppale yow maa ngi lay tontu Pikine laa dëkk yow dëkkoo Pikine man Géejawaay pourtant am naa fay xarit de mais am xarit Géejawaay dina ma tax may gën di wax si Géejawaay loo xamante ne mooy loolu pourtant yow ñoom Alioune Seye 2 man samay xarit lañ ñoom ñëpp ñu ngi samay contact maa ngi seen contact dañuy déggante téléphone ay Fisa Bale samay xarit lañ ay Youssou Ndour yëpp samay xarit lañ gis nga tey nit kan maam fi ay mbokk waa kër Ama nan lañ mekkee nekk ay mbokkam nan lañ nekkee ay mbokkam laa dama lay posé mbokkam lañ nan lañ nekkee ay mbokkam loolu lañ wax
nan lañ nekkee ay mbokkam dama laa posé question. waaw bokkuñu dara. Balde. Lamine moo neex. Lamine mi musiba la ndax gars yi moytu. am na solo maa ngay jaajëfal bu baax. bala nga naan bala ñuy jaajëfal dama koy jox benn conseil si àdduna. dama koy jox benn conseil bu ma koy jox lenn kese la. mooy na maanu te garde képp ku mu war a àndal mu xam ne xaritanu mu garde loolu. nit nag bu la micro yi wër nga safa wax rek di wax loo neex ak lu wax saful. xam nga yaa ngi naan ñoom ama ay mbokkam lañ. pourtant ba micro yi wàccee am na lu ma wax. barki Seydina Mohamed iko ñooñ bu ñu nekkoon mbokkam ba micro yi wàccee dina mu wax loolu. dama kaa avertir xam nga tey président nit di nga ko dóor rappel moi pour mu xam ba xam yow yaa ngi koy woo wala orange woo ma dama kaa dóor rappel moi nag. xam na man xam naa. comprendre nga. moo tax dama koy junj rek xam na man xam naa. voilà. jaajëf looy tàggatoo ak mbokk. waaw lu may tàggatoo mooy ku si mel ni Karbala. maa ngi koy félicité bu baax a baax Karbala di ko encouragé di ko wax ni làmb noonu la. jaam ak pexeem yàlla moom doolam suñu borom kon lu ma waxoon rek suñu borom bu la bëggee dimbali day mel ni ku lay toroxal yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko si jaam. torop nag yàlla bu la tegee torop bul jàpp ne yàlla dalaa bañ yàlla dala bëgg da bëgg a defaraat sa adduna bëgg a defaraat sa entourage bëgg a defaraat lépp ndax ñun ay jullit lañ mais gëm nañ yàlla mais wóoluwuñ yàlla ñun boo déggee mën la gëm nañ yàlla mais wóolu yàlla ñun përiñsaay yàlla daf ñuy teg nattu ndax tey yàlla suñu borom moo ne jàmm bu ma gën a bëgg laay teg nattu ñun yàlla daf ñuy teg nattu rek ñu saalib te jullit du saalib waaw yàlla bu la tegee nattu da nga koy gëm nga wóolu ko nga xam ne yàlla nattu mu la teg rek am na lu tax mu teg la ko ndax torop mun na ñàkk su dund doomu aadama muy mbër muy nit muy ku dul mbër xam nga tey mbër yi tey ku si teg la defet rek da ngay saalib te jullit du saalib dama koy ñaanal moom Karbala yàlla na ko yàlla defal jàmm du dese carrière am yàlla na ko suñu borom saafara quoi moom ni ku baax la sama xarit la ni ku ñàkk ñaan la yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu baax a baax di nga baalu àq di nga baal àq di nuyu képp ko xam ne yaa ngi ñuy suivre si biir scène bi di la baal àq di wax ni tamit bu dee fekkee wax nañ fi loo xam ne lu déranger la dañuy jégal waat ndax nit lañ doomu aadama matul di la nuyu bu baax a baax di nuyu xës du nuyu Fallou Galas bu baax a baax di ko jox wàcc waayam du nuyu tamit sama joueur bi Ibou waaw Ibou borom Thiès maa ngi koy nuyu sama joueur bi maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax di nuyu képp ko xam ne yaa ngi ñuy suivre rek di la nuyu baax di nuyu Baye Ndiaye borom Arbouraax waaw ndax Baye Ndiaye foog mu nuyu ko léegi man Baye Ndiaye sama waay la de waaw léegi man kii ambu Baye Ndiaye laa turu léegi waaw xës ndax xam nga li problème bi xës léegi nit bu la defee lu baax foog ñu koy wax ndax tey Baye Ndiaye day def loo xam ne yombul te suñu borom nee na ñuy def lu baax nañ leen di tudd ndax ñu dul def lu baax du roy si ñoom Baye Ndiaye lamb dafa am ma ñëw di ko laaj accréditation lamb Baye Ndiaye mu ne ma am Aziz moo koy joxe mais xaaral mais xam nga comme ça nit sax dina ñëw di wax ak yow nga wax ak moom ak xol bi sedd quoi wax ak moom ak kii bañ ko féliciter mais daam ñoo xam ne ndeysaan dañuy xeeb doomu aadama te xeeb nit baaxul Baye Ndiaye dafa yëkkati xaalisam barki Seydina Muhammad lu mu soxla àdduna yàlla moo ko am wàññi xaalisam yëkkati ay 10 000 di bëri na ma dama jënd ticket loolu nga toog fa combat Balla Gaye bi passé man fekk ma fi mais jour lamb ji barki Seydina Muhammad sama site liggéey na si ma woo ko téléphone ma ne ko allo daf maa wuyu na ma boole naa diw xam nga am na lu yombul am na promoteur yoo xamante man promoteur liggéey naa si lamb ba pare ñëw arène nationale ko rek mu may ñàkkal fayda fu ma taxaw laa taxaw barki Seydina Muhammad fu ma taxaw laa taxaw di ko laaj accréditation mu ne demal diw jox la demal diw jox la demal diw jox la lamb la benn takusaan day jeex man nag benn takusaan du tax ni yem ma de mais ak ma am dignité nag ak ma am fulla mais Baye Ndiaye ni ku baax la aduna ku la defal lu baax nga koy wax Albourakh dafa ñëw dafa yokk mais wàññiwul aduna ku yokk dañ ko war a tudd Baye Ndiaye yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wéru yaram sama waay la xam naa fan yi di ñëw naa ko décoré moom Baye Ndiaye ni ku baax la léegi dama wooyee am bu Baye Ndiaye match bi fan yi waaw am nañ match waaw diggante reporter yi ñu ngi préparé di waayal tournoi bi di wax tournoi bi am chaque année naka gars yi wàcc mais reporter yi dem ñu ngi si wàccaay bi xam naa le 9 reporter yi dañuy fubal waaw dañuy def benn mobilisation bu am solo reporter dañuy fubal ak cameraman yi yëpp ñu jaxase defaraat équipe bi ñu xool lu ñuy dem ba dóor gars yi rek sélection bu am doole sax incha allah le 9 ñu ngi siy invité ñëpp Alassane Djigo le 9 Alassane Djigo reporter yi ñooy fubal ak cameraman yi ñun ñëpp ñooy fubal suñu biir defar équipe bi booloo doon benn di wax ne wërsëg suñu borom moo koy joxe nit mënul lekk wërsëgu doomu aadama nit loo war a am rek ngay am loo warta am doo ko am yàlla noppi na démb tey soo nga ñëw barki